ñàkkum ndox mi ci dëkk bi métti na lool ci mboolem waa dëkk bii di Touba ñoo ngi talal loxo ñi jiite dëkk bi te ñàkkum ndox mi xew ci Touba ndaw ñu sonn nañ mag ñi jaaxle root mi métti na ngir bëgg lu ñu naan gox yu bëri yéemu nañ ci coono bu ñu dëkkee ngir amum ndox lii yàgg na lool te métti na ci dëkk bu sell bii di Touba ñaan ci suñu xalifa bii di suñu yaakaar mi Sëriñ Muntaxa mu dimbaleeti dëkk bu sell bii di Touba ci wàllu ndox mi Mbàkke yow rek lañ ci yaakaar nga walla ñu nga mel ni kii wàllu ku dee Mbàkke boo yéexee rek ñu dee. waaye ndox nag moo ci jiitu. waaye ndox nag dajaa jiitu. mooy aajo ji tey ji taxaw tem mu fi mu nekk nii. ndox nag mooy aajo ji taxaw tem fi mu nekk nii. kon ñëpp ni ngeen ko defee rek war nañoo jëmee suñu xalaat ci noonu ndox di amee Touba ba doy sëkk. nee na kon ñun ñëpp ndox mu sell. di ndox mu sell. ni ngeen ko defee ñun ñëpp war nañoo jëmee suñuy xalaat ci ndox di amee Touba doy te sell. suñu yitte. suñu yitte ñu jëmee ko ci ndox di amee Touba di sell. ndox na Touba mën a amee ndox mu doy mu sell. waaye murid yi ñoo ma woo